ci Benno 28. Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. waaw su ma taal ginnaaw bu ma dégloo wax ji dama ko ñaawlu naqarlu ko di wax rek askan ni leen Madiambal Diagne yàgg naa wax loo xam ne du dëgg parce que boo xoolee daanaka ci Serigne Bassirou Abdou Khadre bi mooy ñaareelu accusation mu def ko ci moom bu njëkk bi ku ne xam ne ne am na suuf su nekkoon Dakar ci bu ñuy wax Kaala Kalert waxoon na ci moom ay wax ju ñaaw joo xam ne ko tuumaaloon ba ma yi génnoon ci tontu woon ko parce que Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre du jëmmi Serigne Bassirou mais jëmmi Serigne Touba la nga xool ndax moo yor kaddu yoonu Serigne Touba te moom mënul di tontul kenn comme ñun ñi nga xamante ne ay taalibe la nekk si dëkk bi nekk ay doomam teg si xam jikkoom xam na ne loolu Madiambal Diagne wax du dëkk ndax Serigne Bassirou am na maanaam yenn njiite ak yeneen soxla bu dul maanaam di woolu koo xamante ni amul benn importance amul benn solo ci société bi rawatina ci Touba parce que gëmul Serigne Touba kon jàpp naa loolu ay wax la yoo xamante ni wax ndax waxi jaxase parce que boo xoolee le président Ousmane Sonko taxawaay bi mu am ci réew mi tey dafay bëgg maanaam moom mi nga xam ne moom la ko nit ñi bañ ak di ko wax lu bon ci taxawaay bi mu am jëmal ko Ousmane Sonko loolu la bëgg maanaam dugal suñu kilifa diine te loolu ñu duñ ko accepté parce que xam nañ sëñ Bass Abdou Khadre xam nañ Touba xam na ni Touba Serigne Touba ci jëmmi boppam amul kenn ku ko mën a xeex ba am ci ndam kon jàpp naa ne bu fekkente ni mi ngi jéem a wax kàddu yooyu noonu te kàddu jaxase lay doon ak kàddu yoo xamante ne kàddu rambaaji lay doon mais li mu wax du dëgg tey du dëgg ëllëg Serigne Bass xam nañu ko Serigne Bass xam na ne Serigne Touba lay liggéeyal Serigne Bass xam na ne Serigne Touba lay taxawal xam na ne heure bu yëkkatee kàddoom Serigne Touba lay yëkkatee kàddu te gis nañ ni chaque jour que jëfee heure boo xamante ni maanaam ay nit ñi nga yëkkat seen kàddu du ko jëmee Serigne Bass Serigne Bass moo ko xam du tontu parce que li Serigne Sall waxoon rek koo xamante ni maanaam mënuloo maanaam fu ñu waxee nga tontu nopp dafay gën tontu bi te jàpp naa ne tey Touba gépp am na naqar kàddu yooyu noonu mais Serigne Bassirou moom du ko yëgal yaram ndax xam na ne li Madiambal Diagne wax du dëgg tey tamit loolu yàgg naa koo tuumaal ay kàddu yu ñaaw jëme ko ci moom jëme ko ci njabootu Sëñ Touba gi kon yaakaar naa nit koo xamante ne gëmoo Sëñ Touba bëgguloo ko mu leer na ni yow mbokk ba si noonu Sëñ Touba yi tey doo ñëw maanaam jëlaat Sëñ Touba moom bëgg a wutaa ay yeneen noonu yoo xamante ni maanaam dañoo nekk ci taalibe yi wala feneen ndax Ousmane Sonko am na ñoo ay murid lan ànd ak moom am ñoo xam duñu ay murid ànd ak ñoom kenn ku nekk sa ngëm-ngëm yow yàgg xam mais Serigne Touba moo mel noo xamante ni maanaam képp koo xamante ni bëgg nga lu ñaaw wala jëm wala jëf nga lu ñaaw jëme ko Serigne Touba moom mooy fayul boppam moom moo koy fàggul boppam kon jàpp naa ni ay kàddu yooyu kàddu yu déplacé yoo xamante ni tey wuruñu ko woon a dégg ci gémmiñam mais bettuñu ñun nag dañ koy condamné fermement di ko ñaawlu te di ko wax aussi tamit nag lu ëpp tuuru bi mooy deuxième fois mu di ko def yaakaar naa ne bu fekkente ne mi ngi génn ay livre wala muy wax joo xamante ne wax ju tegginuwul la jëm ci groupe Saïd mbirum Touba moom na ko ci génn tranquillement parce que xam nañ Touba du moroomam loolu nag mu ñu koy alerté di ko avertir aussi parce que nag lu ëpp tuuru ndax Serigne Bassirou suñu kilifa la tey tamit dafa yor kàddu yoonu murid te diabolisation bi ak saboté bi ci yoonu murid dafa bëgg ëpp parce que Ousmane Sonko du moom mooy koo xamante ni da ngay taxaw naan kii leela kee leela kenn ku nekk am nga sa ngëm-ngëm te li ñu koy tuumaal lépp daal du si dëgg nit ku baax la nit ku sell la nit ku jub la loolu laa xam si moom nit la koo xamante ni ku bëgg lu baax la bëgg lu baax ak bëgg réew mi moo ko jëlu tey jii lii ko dal si dal parce que nag képp ku ma si dëkk ku bëgg sa réew am nga ay gàllankoor parce que mag ñu baax ñi nga tàmbale ko sahaaba yi ngi yonante yi wàllu yu xutba yi ba ci nit ñi nga xamante ne tey jii dañoo nekk ay sët Sëriñ Touba bi ñu jógee pour bëgg lu baax suñu réew gis nga gàllankoor yi ñu am c'est pas la première fois sët Sëriñ Touba dugg kaso man naa ngi ne dama si dugg ba génn si te dañ maa tooñ ki ma tooñ dugal ko si nag moo ko si dugal kan li bëgg-bëgg yàlla ak dogalu yàlla kon jàpp naa ni am na kàddu yoo xamante ni daal jaaruwul jamono yi ñu toll ñi ci société bi nga di ko tumaal kilifa diine di ko tumaal Ousmane Sonko mi nga xamante ni yàlla teg na ko nat mu ne ci biir ñun ñëpp di ñaan yàlla mu génn di fexe aussi nu mu génne chaque jour que nga moom ku nekk si biir kaso bi ngay wax yoo xamante ni day tax maanaam nit ñi gën ko bañ wala nit ñi gën ko mere wala yu demee noonu gën a bañ Touba wala gën a mere Bass parce que loolu la si jublu bëgg maanaam nit ñi nga xamante ni dañoo bëgg Ousmane Sonko wala dañoo sopp Touba gën a am diggante ab dig ak waa Touba loolu rek si jublu mais jublu si loo xamante ni lu defar la wala lu rafet la kàddu yu ñaaw moom boo ko waxee ci wax joo xamante ni tegul ci yoon du dëgg da nga bëgg diabolisation loolu moom du nga ko naka du ko ñaawal te xam ne aussi na arrêté boo amee lu muy wax da ko wax ci boppam wax ko ci njabootam wax ko ci famem wax ko ci sëriñam mais na bàyyi sëriñ ba parce que sëriñu jàmm macha allah jërëjëf honorable député xam naa li ci xaw a jaaxal askan wi mooy Madiambal Diagne bii du yoon bu jëkk muy wax ci Cheikh Bass Abdou Khadre yàgg naa wax ci moom muy benn
ñaareel bi Madiambal Diagne bii du yoon bu jëkk muy wax ci Touba yàgg naa wax ci Touba mais déclaration bi dafa yëmul ci Cheikh Bass ndax dafa laalaale entourage su xalif bi ndax nee na am na ci ñoo xamee ni ñu sës ci xalif bi la wax naa ak ñoom donte que ñooña nag tuddul seen tur donc lu mel noonu tam yaakaar naa ci sama gis-gis yoon la réaction officielle am ci ba askan wi xam fu ñuy teg seen tànk. waaw xam nga dëkk du jar parce que nag yaakaar naa ni Touba dépensé na foo xam ne tontu Madiambal Diagne jàpp naa loolu parce que xam nga xalifa bi wala maanaam entourage xalifa wala sëñ Bass parce que nag jéggu maanaam jombale na boppam benn waay bu tekkul dara amul importance nga di ko jox benn importance pour man loolu jëru ko ñun li ñuy def ni dañ ko war def rek pour que ñun xam ne ñun Touba lañ am Touba lañ gëm Touba lañ bëgg Touba mooy suñu lépp ku ñu laal Touba laal ñu loolu moo tax ñu siy wax lii mais xam na ni sëriñ bi du si yëkkati kàddoom sëriñ Bass du si yëkkati kàddoom parce que loolu mu wax du dëgg lu dëgg na loolu si tonto parce que nag dañuy seen i jëf ak seen i wax ci li Sëriñ Saliou waxoon Sëriñ Saliou ba ñëwee ni ko diw neen mu ne koo xamante ne doo moom foo toog buñ la waxalee nga wet day daanaka noppi day gën mais noppi gi moo gën moo tax que maanaam daanaka amul solo jërëjëf honorable ni ñu ko waxee fi mu nekk nag ñu toll ci jamonoy wàccaayu élection yi 2024 mouvement nekkal fi askan wi si njiitul honorable député Serigne Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly nekk candidat ci élection yooyu wàllu parrainage bi fi ne fan ngeen ci toll ak nan ngeen ci duggee. waaw su ma taal ñu ngi lay sant bu baax. ku ne xam na ne wàllu parrainage bi fii si disponible woon depuis ajjuma dafa fekkoon ñun di nekk Touba ci gàmm gi. le mouvement nekkal fi askan wi. léegi dafa nekk benn coalition boo xamante ni dafa am ay parti politique yoo xamante dañoo am maanaam récépissé reconnaître pour l'État. ñooñu ñoo ñëw ànd ak man ak ay mouvement yoo xamante ni ay société lan ak mouvement yoo xam ne société lan ak ay nit yoo xamante ay nit indépendant la ñu créé benn mouvement bi ñu tudd ko ñu tudd li nga xam moo tudd coalition bi léegi lépp mu nekk mouvement mais coalition la boo xamante ni tey ay parti politique ñoom ñoo ko boole ak ay mouvement ak waa société civile ak ñeneen ñoom ñëpp ñoo boole pour que maanaam léegi tudd une grande coalition nekkal si askan bi nekkal si askan woowu nag moom la tudd coalition bi pour élection présidentielle 2024 ñoom ñëpp nag ñu porté seen choix seen candidat jëme ko si man loolu moo tax bi ma ko waxee ni ma kat ñun dañoo bëgg a jël suñu récépissé bi man ni état moo ko reconnaître xam ni code bi dafa wax ni nit koo xamante ni ba nga dem élection te sa parti amoo récépissé parce que ñun suñu parti amugu récépissé mënuloo nekk candidat indépendance parce que yaa ngi woon ci benn parti politique te bi si génne matagul 1 an kon doo mën a dem mais coalition bi ma tënk dafa am ay parti politique yoo xamante ne ñoom ñoo jël seen récépissé ñëw jox ma ko ñu bokk signé ñëw déposé ko ministre de l'Intérieur tuddee suñu bopp coalition nekkal sa askan wi pour war dem ci élection pour ñu jiital ma ñun tey ci suba bi ñu xëyee dem nañu jëli suñu fiche de parrainage jox nañu numéro fiche 146 position lañ toll ci li nga xam ne ñoo jotugu di jël xam naa ni candidats yi moom dana àgg 200 candidats pour le moment déclaré parce que man 146e position ci laa toll te am ñoo xam ne maa lañ jiitu loolu moo lay wan ne rek xëy na kenn ku nekk jëm nga intention pour bëgg a defar sa réew wala bëgg sa réew mais il faut que ñu xool ne xam ne Sénégal fu mu toll 7 millions d'électeurs 14 millions de personnes lu mat 200 candidat bëgg see jege na loolu mënut a nekk ci réew moo xamante ne réew mu ndaw mu toll ni Sénégal la parce que boo xoolee États-Unis ay 2 candidats lay daw ay France ay 4-5 candidats kon yaakaar naa loolu fa ñuy mujj xëy na ci segg bi muy parrainage dana am solo goo xamante ni il faut que maanaam moom ñu segg candidat yi nga xam ne ñoo war dem pour laaj baat askan te mu nekk dëgg si ñoom di dëri si ñoom loolu moo waral ñun bi ñu ko amee automatiquement dañoo soo suñ délégué régional yëpp contacté leen ba seen a tasaare fiche yi à partir de demain ñoom ñëpp ñu jot si pour que ñun ñëpp ñu mën a paase nag wàcc si terrain bi def ay mission si communes yi ak commune ak département yi ak région yi pour que suñu responsable yi dem ci pour laaj nit ñi pour ñu parrainel ni parce que jàpp naa ni man door sama jëmm damay wane rek ni doomu daara war naa mën a bokk ci section réew mi parce que 1960 ba léegi nii doomu daara yi dañ leen a bàyyi ginnaaw loolu moo tax ma jóg ni c'est la première fois pour Cheikh Abdou Bara Dolly nekk doomu daara porte benn projet boo xamante ne pour askan wi la doomu daara bi ma koy wax mooy ku sa jikko rafet koo xamante ni maanaam bëgg nga sa réew mosuloo sàcc àllu réew mosuloo bokk aussi tamit si nguur goo xamante ne day tëj doomu jàmbur ak di leen rey moom moo tax ma bëgg a indi lu bees ci loo xamante ni ci askan wi la loolu moo tax ma dëgg in coalition bi après def benn projet boo xamante ni ak programme 1-5-5 boo xamante dañ ko lancé bala ñoo pare suñu parrainage parce que wax na parrainage bi
2 mois lay diir daanaka ndax le 11 décembre si la ñuy tàmbali déposé li nga xam mooy candidat yi te bala nga ne naam da nga fi nekk loolu moo tax ñun li ñu waroon def pour lancer programme bi ñu aj ko ba fii la mois de novembre pour que wan Sénégal lii mooy programme bi mais déjà fekk ñu avancé li nga xamante ni mooy parrainage boobu nag li ma si bëgg te jàpp ko si mooy bëgg naa bokk si ñu njëkk matal parrainage te ñi ma si gën a yaakaar nag mooy waa Touba gi nga xamante ni mel nu man lan am ci candidat mel nu man lan am ci doom yoo xamante ni jàpp naa la ma war sama diggante ak ñoom lépp def naa ko kon tey jii dama nekk président de la République boo xamante ni dafay juddoo Touba yaroo Touba di yeewoo Touba pour que li Serigne Touba bëgg ci réew mi askan wi bëgg ko si Touba ma defal leen ko loolu laa am intention loolu moo tax nag bi ma si amee ndiglu Cheikh Sadio Mouride mu ñaanal ma si jox ma si ndigal ne ma nit ku baax da ngay bëgg lu nit bëgg ndax yàlla mooy joxe ma jiite si taalibe yi ak mbokk yi ak njaboot gi pour xam ni kat parrainage bi pare na ma ñëpp parrainel ngir tam ñu xam ne candidat bi nga xamante ni mooy le meilleur choix sotti ak doom la coalition Nekk Askan Wi mooy Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ndax bala ngay laax jaay nag da ngay laax lekk te bala ngay parrainel ku nekku si dëkk bi war ngaa far ne nag bokk si biir dëkk bi di yeewoo yow nekk yow lépp lu sëriñ bi woote man si lépp lu waa Touba soxla man ne si loolu moo tax ma bëgg ko wane ni kat ëllëg si bi daan lim ñi Touba bokkoon na si 2024 doomu Touba nekkoon na candidat jàlloon na parrainage gagné na élection yi incha allah 2024 Cheikh Abdou Bara Dolly nekk président de la République honorable gis nañu ni kon léegi coalition wala boog mouvement nekkal fi askan wi léegi soppeeku na nekk grande coalition nekkal fi askan wi nga wax ne tam bi ngeen di jëli seen i fiche yéen a ngi si 146e position tey Sénégal réew mi fii ni mu toll bu ñu demee ba ni amagul na téeméeri nit ak ñeent fukk ak juróom benn yu ni am nañu xemmemteefu tàllal seen loxo laaj réew mi te matagul loolu yow ban jàngat bu gàtt nga ciy def ak lan nga yaakaar ni moo waral loolu. waaw jàngat bi njëkk bi mooy li ma si njëkk a jàngal mooy ñëpp ci si bëree bëri jëli seen parrainage foofu. ñoom ñëpp dañoo am yàq na gis-gis xam ne réew mi yàqu na. man loolu laa jàpp comme ni ma gisee ne man réew mi yàqu na waroon koo defar. xëy na ñuy jëli loolu lañ gis. léegi nag est-ce que maanaam ñoom ñëpp dañoo waroon a tënku maase jël maanaam projet bi ñu yor jox ko kenn wala jox ko ñett ba juróom ba fukk. kooku yaakaar naa ne après xam naa ne mujjantal gi mën naa mu am. mais li ma gëm te wér daay mooy ñii fi nekk moom Macky yàq na réew mi yàq na jikko yi toroxal na askan wi te jàpp naa ne waroon ko fee jëlee ak ñi mu àndal parce que ñoom ñëpp tey xam na ne réew mi bu leen ko joxaate tamit Sénégal day gën a deltu ginnaaw day gën a dosa ndax ku mënta régler Sénégal fukki at ak ñaar doo ko mën a régler ci juróomi at loolu moo waral tey jii ma am tiitaange aussi tamit ci loolu nga xam ne moo am est-ce que état nekkul ci ginnaaw est-ce que tey jii maam ñoom ñu jël ci candidat te li nga xam moo nekk ci constitution bi tamit mu leer mooy képp koo xam ne nekk nga candidat bu nee ba déclaré candidat ak conseil constitutionnel bu ci kenn nit génne àddina comme yàlla mooy reye su boobaa dañuy dàq élection yi parce que aussi tamit candidat yu bari yi loolu lépp peut-être mën na ci am loolu lépp tamit jàpp naa ne aussi tamit il faut ñu xoolaale ko te bàyyi ko xel mais li ëpp solo rek mooy man pas-pas bi ma am pour que maanaam wane ni am naa programme am naa projet am naa yéene bëgg naa jël réew mi parce que gis naa ni doomu daara dañ ko bàyyi ginnaaw gis naa ni kilifa diine dañ leen a soofantal gis naa ni baykat yi ñu néew doole dañ leen a gën a néewal doole gis naa ne allu réew mi dañ koy sàcc di ko caxat-caxatee loolu moo tax ko tey ji sama xol neexut ma jóg ni dinaa saafara lii bëgg ci ànd nag waa Touba mooy première base bi muy njëkk am pour que maanaam mën a dem ci kanam jéegu bu dëgër boo ko dee wut ko fa nga dëkk fu toll ni Touba fu mel ni Touba yaakaar naa ne su boobaa sa projet ak sa programme doon dëgër ba nga xam ne feneen foo daag dama xam ni kat ñii nga xamante ni ñoom ngay wuti da tax kat kii waa dëkkam jox nañ ko jër waa dëkkam faal nañ ko kon ñu war nañ ko mën a faal loolu moo sama yaakaar yëpp ma teg ko Touba ak Mbacké doo ko tax nag wuti feneen fi nga xamante ne fa laa war a wuti bu yàggul gis nañu ay candidats yoo xam si wala boog ñoo xam déclaré nañ ni ay candidats la ñuy doon ku mel ni Malick Gakou mais aussi ku mel ni Bougane Dali am na fu ñu génn ci réew mi diggante Linguère ak Matam waaye mel na ni am na nu ñu jëflanteeg ñoom bala ñu bëggan amuñu ko ci jamono jooju nag mel na ni am na yeneen candidat yoo xam ne ñoom ñoo ngi tourné ci réew mi nu leen neexee ndax loolu exact mooy démocratie ak fii Sénégal tollu waaw li may xam daal mooy am na tournée yoo xam ne bëgg bës la parce que nag parrainage mën nga koo am te doo def bruit mais taal sa fukki oto wala taal sa juróomi oto bu nekk benn nit ay garang-garang ngi di sonal nit ñi kooku yaakaar naa aussi amul solo li am solo mooy nga nekk si xolu nit ñi di image xolu nit ñi da ngay jëflante ak ñoom nekk seen côté ëllëg gisee boo leen soxlaa ñu nekk sa côté mais tey gàddu sa oto am sa essence taal ko di garang-garang yi foo jaar maanaam baara ñeneen ñi nga xamante ni maanaam moom mën ñoo jàll kooku yàq àq la ndax campagne jotagul dafa am loo xam moo ñu tënk aussi muy code man maa ngi nii di wuti parrainage def ay mission ci délégation mission bu nekk benn oto def fa
ñu jéem a xool nan la ñu mën a demee pour que boole li nga xam mooy liggéeyu askan wi ci assemblée nationale liggéeyu réew mi ba pare nag boole ko li nga xam moom la ñuy def pour que mën a def àgg fi nga xam fa la ndax pour li nga xam ne parrainage acte la si li nga xamante ni ab jéego la pour nga mën a àgg fi nga xamante ni fi nga bëgg a àgg yaakaar naa loolu tamit lu am solo pasare àllu réew mi dafa dakk te parce que damaa jàpp ni candidat yi si bare bari tey nekk si opposition wala pouvoir bi ñoom ñëpp nekkoon nañ tey jii ci nguur gi muy nguuru Ablaye Wade muy nguuru Macky Sall kon jàpp naa ñoo ñëpp ñoo bokk même saak ñun ñi nga xam ne ay doomu daal te mosu ñoo participer mosu ñoo doon mosu ñoo dugal suñu loxo ci li nga xamante ni mooy yëfi nguur ñun lañ war a jël doomu daara yi ñu jox leen réew mi ñëw isin ko nag mais nag jàngkat tubaab yi nga xamante ñoo doon jiite yëpp te seen jukko sudut dañ leen war a raxas fële ak dóorkati affaire yi nga xamante ni ay dóorkati affaire lan ak bëgg seen affaire dox kese la man jàpp naa ni loolu lépp da see am nag ki nga xam ne dafa bëgg yor ay affaire am ngir bëgg mbiram dox mu ne xaaral ma dugg si politique ak ki nga xam ne dafa jóg pour askan wi ak ki nga xam ne dafa bëgg tur yooyu yëpp yaakaar na see bari nag loolu nag pour nga ràññe leen dafay xaw a jafe ñun daal ay doomu daara lan askan wi tax a jóg soxlawuñu dara Touba lan moo ñu ñor ak askanu Sénégal pour que fexe maanaam ba li nga xam moo nekk ci réew mi te yàqu tàmbali ko si jikko yi ñu defar jikko yi parce que maa ngi nett léegi sama benn xarit boo xamante ni dafa jóge woon dugal ànd ak benn tubaab bi ñu ko jëlee aéroport ñëw ba tollu fenn am ku ko arrêté am lu mu ko jox mu ne ko lii loo si jublu mu ne ko bu ma ko joxewul du ma jàll ni ko lii lan mooy saafara yi mu ne ko jikko yi yàqu lu toll si maanaam ñu am juróom-ñaar kat ak ba ñu am juróom-ñaar ñëpp dañu war a faat benn yoon pour Sénégal mën a jagaat loolu moo lay wane jikko Sénégal mooy yàqu jikko yooyu nag moom laa porté tey projet boo xam ne dama ñëw pour sens jikko yi jox leen référence ci Ahmadou Bamba Thierno Souleymane Baal Alaaji Malick Sy ñu jox référence ta nit ñi pour leen lii mooy sa référence mais nag bañ a jox ay référence yoo xamante ni ku gëmul sa bopp la gëmoo sa réew munoo defar sa réew munoo defar sa gox parce que nit pour mu développer réew mu baax da ngay am nit ku baax mais nit ñu baax ñooñu nag lañ war a jël ay référence pour que defar jikko yi defar xol yi jéem a liggéey pour defar suñu réew parce que nag buñ dee xaar tey jii ñuy jógee feneen ñëw duñu defar suñu réew day gën a tardé tardé goo xamante ni man fi may tàmbalee muy base boo xamante ni mooy fondement li ma yor mooy dama bëgg a defaraat jikko yi dugal diine ci école yi dugal diine ci kër yi tàmbali tàggat xale yi ba buñ màggee seen jikko baax ñu bëgg seen réew ndax civisme bokk na ci jaamu yàlla honorable xam naa ngir bañ la yàggal ci ligne bi ndax mën nañoo séentu ëllëg ab daje diggante grande coalition nekkal fi askan wi ak Benno Bokk Yaakaar ndax politique mën na leen dajale ëllëg li ci kanam rawuli bët waaye li ma ñor mooy Macky Sall daal lépp lu mu nekk wala lépp lu ma laal ak ni mu toroxale askan wi pariwuma tout pour ànd ak moom parce que xeex naa ko ba jóge na ci réew Macky Sall insiste li nga xamante nag mooy sama projet mooy man Cheikh Abdou Bara Dolly man maa bëgg a jiite réew projet boobu laa am pour jël réew mi dakkuma benn coalition bu ma demee ba deuxième tour képp koo xamante ne am naa projet am nga projet bi ma am pour askan wi boo ñëwee man bu ma jàllee te yow nga am projet bi jël sa projet nga jox ma ko dinaa jël sa projet intégré sama projet pour ñu defar yow bu fekkee dem naa ba nga xamante ni jàllu ma dinaa xool projet bi nga xamante ni moom laa yore ak programme bi xool ki nga xamante ni jàpp naa ni maanaam buñ ko joxee dana mën a àggale fi ma àggale réew mi ñu ànd ak moom ci àndu nawle àndu ngor àndu dëgg mais leneen bokk na li nga xamante ni maanaam moom laay wax mooy sama premier pacte ak kooku tamit dana ci bokk ba nga xamante ni tey bu ñu gagné woon tey jii premier pacte bi ngeen njëkk a def mooy il faut que ñu libérer Ousmane Sonko pour que maanaam mu génn ci kaso bi pour que maanaam ñu namee ko premier ministre man bu ma gagné loolu mooy li may njëkk a def bu ma gagné wu tamit ku may àndal ku nekk la ñuy njëkk signé pas sama intérêt dama naan li ngay njëkk signé mooy Ousmane Sonko mii nekk ci kaso bi mën nañu ànd ma jox la samay pare jox la samay moyen jox la samay oto waaye nag Ousmane Sonko day génn ci kaso bi ñu seetal ko parce que nag lii ñu koy tuumaal di ko taqal dañ koy def rek pour complot politique contre Ousmane Sonko te depuis 2021 la tàmbale ba tey ndax mënuma considérer mënuma nangu fi mu toll nii situation bi nekk nii tey ñu dem di jëli ay parrainage ñu koy tere naan ko doo ko jël parrainage te teguñu ko fenn foo xamante ni fu yoon wax la lu dul dañoo sukkandiku ci code pénal lañ wax mais code pénal ak procédure pénale d'accord mais loolu conseil constitutionnel moom moo ko war a tey appliqué pas li nga xam mooy ministre de l'Intérieur parce que ministre de l'Intérieur code électoral la war a appliqué yaakaar na loolu yëpp te ay jëwalisation yoo xamante nii la ba leen yaakaar naa loolu war nañ koo bana xoolaat teg ko ci yoon teg ko ci dëgg te xam ne nguur yàlla moo koy joxe bu Ousmane Sonko war a nekk président dana ko nekk bu Cheikh Abdou Bara Dolly war a nekk président dana ko nekk bu ko keneen war a nekk dana ko nekk man ku ko nekk ëllëg nangu naa ndogalub yàlla waaye li ma ñor daal mooy man wutuma pour sama bopp dama wut pour réew mi rawat nag waa Touba mi nga xamante ni ñu ngi dund ay jafe-jafe ndox muy mbënn mi dund ay jafe-jafe manqué ndox manqué courant dëkk bu tax
dëkk boo xamante ni dafa lëndëm ba pare war a jàppale sëriñ bi si projet yu am solo yi mu def pour Touba def ci statut spécial bi ñu jox ko si Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul yooyu yëpp bokk na samay projet mais kooku nag jàpp naa ni tey waa Touba bu ñu woteelee kenn ku dul Cheikh Abdou Bara mi nga xam mooy seen doom nekk seen candidat su boobaa Cheikh Abdou Bara leen bàyyee ko leen nga kan woteel honorable dafa mel ni yéen ñi déclaré seen candidature yéen a ngi waaj mais ba léegi gëmagule ni ay élection dana am te ñu baree bari ci askan wi sax mën nañoo séddoo ak yéen question boobu ndax ñu baree bari am na ñoo xam boo leen laajee dañu naan gëmuñu ne ay élection dina am yow léegi man gëm naa ne man bokkuma si ñooñu man gëm naa ne élection dina am élection fi ñu dul woon a am mooy ñu dem ba nga xamante ni tey guerre am na comme ni nga ko bëggoon def ci li nga xamante ne mooy Niger bu ñu déclaré woon guerre anti-guerre CEDEAO déclaré ko su boobaa Macky Sall mën naa sukkandiku si déclaré sa guerre boobu noonu pour bañ a def élection xam nga da nga wax léegi ci sa biir commentaire ni bu ñu xesee ba conseil constitutionnel bi wax ni ñii ñooy ay candidat bu ci kenn faatoo ay élection du amati yow yaa ko wax léegi si biir wax donc kon dafa mel ni yow am na looy tiit keroog bi ñuy indi li nga xamante ne mooy code électoral bi muy modification pour que changé waat parrainage bi mais déggoon ngeen ma wax ko mais faalewul ma parce que ñoom ñu ko bàyyi ci biir xam nañ liñ ci jublu loolu mooy li wér constitution bi moo wax ni bu fekkee dem nañ ba déposé candidat conseil constitutionnel bu si kenn faatoo ba ni 20 élections yi am na ba si kenn faatoo élections yi conseil constitutionnel moom moo koy dàq te jox ko app bu ko def mën na ko def 2 ans mën na ko def 5 ans heure bu ko neexee lay defaat élections yi kooku yoon moo ko wax ba man la léegi lii nañ si doon ko sensé def ko loo xamante ni maanaam bu kenn faatoo ci candidat yi nañu def président de la république kat su boobaa assemblée nationale moom mooy jël ki nga xamante mooy intérim bi mais temps bi nangam la ñu organiser élection mais bii yoon dañ koo may maanaam ouverture boo xamante ni joxuñu ko délai loolu moom moo ne si constat bi loolu man wax naa si ba sonn def naa si amendement mais état bi da ko risqué loolu nag xaw ma loolu la si jublu point bu sensible la point bu sensible la boo xam ne surtout waaye lab daa kon man du ci mën a commentaire du ci mën a sori honorable député xam naa ne comme man dama siy gëstu de si xam te askan wi ma fal waa Touba fal ma waaw bu may yëngu ci assemblée nationale damay wax loo xamante ni kenn du si mën a tekki sa maanaam boo xoolee tey jii lii waa ministère de l'Intérieur le directeur général de sélection sukkandiku ba dàq Ousmane Sonko mooy code procédure pénale article 312 article 313 ndax article bi dafay wax ni bu fekkee de la condamné par contumace dañ lay dossier tous les lois tous les de la loi maanaam dañ lay dossier ci lépp loo xamante ni loi bi moo ko wax maanaam disté bokkul ak li nga xamante ni maanaam mooy comme tey jii ñu rajale xam nga radiation da ngay dem tey jii nga def appel ci radiation bi mais disté mooy dañ lay effacer maanaam dañ lay retirer googu tey maanaam Ousmane Sonko radié wuñ ko ci liste électorale mais dañoo retirer li nga xamante ne mooy carte électorale loolu ñoom foofu lañ teg seen lay bi ci ni léegi ñun ñu ngi sukkandiku ci code pénal code procédure pénale code procédure pénale moom moo ko wax ci article 312 article 313 ba 314 ci li nga xamante ne mooy condamnation par contumace la wax dafa wax ni képp koo xam ne dañ laa condamné par contumace dañ lay dossier ci li nga xamante ni maanaam moom mooy ci lépp loo xamante ni say droit la loolu moom loolu moo tax ñoom ñu def ko mais loolu yaakaar naa lu doy waar la ndax tey article 312 fa la tàmbalee nee na dañ lay dossier ci prévu par la loi léegi nag dossier boobu nag ñoom ci lañ sukkandiku mooy xañ la lépp loo xamante ni loi moom moo ko wax ndax contumace dafa bëriwul nu ñu koy àtte mais contumace boobu noonu war ñu ko si woon a àtte parce que jaaruwul nit koo xamante yaa ko tëj këram kooku amul contumace nit koo xamante ni xam nga fa mu nekk amul contumace ñu ko waroon def mooy comme mënta ñëw dañ ko waroon àtte par défaut mais malheureusement comme ñoom xamoon nañ programme bi xamoon li ne ci biir xëy na jublu woon nañ ci lii galgal la boo xam ne depuis 2021 ba léegi ñu ngi koy def pour que xañ ko maanaam mu nekk candidat te xañ na ne xam na ne bu nekkoon candidat mën naa gagné élection yi te gagné élection yi arrangé wu leen ndax jooki boo xamante ñaar ñoo ko sëq te il faut kenn gagné ndax xëy na ne bu Ousmane Sonko gagné woon tey ñu luubal gi ñu luubal àllu réew mi ak li ñu def lu bon ci réew mi doonu leen nañ ko te seet ñu bëgg ko sàkkal pexe bëgg koo faaga nga avant ñoom ñu fi jóge mais yooyu yëpp ay caaxaan la xam nga ba xam dernière question ndax xam nga ba xam gisagul nañu Sonko wala déet ndax dégg naa presse bi ni bi ñu koy yónnee notification bi di ko wane ni génn nañu ci liste bi dem nañu këram fekkuñu ko fa ñu dem si Sébikotane fekk ko fa ndax état bi xam dem nañ këram mais bi ñu demee këram ndax xamagul nañ fan la nekk non dem nañu
këram dem nañ ba gis ko vice bi si bopp dem na ba gis ko moom nangu ko déserté loolu la nangu ko déserté dem nañ fay gis na ko nangu déserté kon da ko nangu koo xamante ne li la def tegul si yoon boobu lu tax koy déserté waaw mais am na dañ ne buñ la ko joxee am nga 10 jours pour décharge bi waaw mais xam nga maanaam bu fekkoonte ne tey loo xamante ni dafay nekk loo xamante ni da nga war def appel mais procédure bi ñu ko jaaree amul appel ndax condamnation définitive lañ ko jaaree ñoom te condamnation définitive amul ñoom dañ ko jaare ci contumace c'est une condamnation définitive dégg nga maanaam ñoom ñu génn kayit bi justice génn na kayit définitive la dañuy nee na maanaam définitive parce que loi bi nee na wartu nekk définitive ndax en tant que maanaam moom jébale na bopp wala bind na nangu naa jébale boppam atte bi dafa war a niil mais xam na ne bu atte bi nii loon tey Sonko mun ñu condamné il faut day bokk ci élection yi léegi lañ ci jublu parce que le cas de Khalifa Sall bokkutoon bi ñu koy condamné boobu mi ngi woon ci fiche électorale bi moo tax que bi ñu déposé maanaam parrainage di jox fiisam Karim Wade bi ñu koy condamné boobu bindugutoon ci li nga xam mooy carte électeur yu bees yi boobu ci carte électeur yu yàgg yi la bindoon kooku mënutoon nekk ci biir fiise bi bay loolu lépp da ci amoon lu def lu nekk ñoom ñoo ko tey Sonko lañ bëgg éliminer loolu la jàpp naa ni askan wi war na ñëw xool mais li ma gëm ne mooy procès bi gën mooy waa Pastef bañ a tàbbi ci benn pièce parce que tey candidat yi nga gis ni ñoom ñu génne ko amu ci benn candidat bu mañ a gagné maanaam fa nga dëkk bu dul Sonko parce que ñun ñu xamuñu leen Sonko lañ xam tey ku fi ballu defe ne mën ngaa gagné fa nga nekk da ngay nax sa bopp nit ñi Sonko lañ àndal ànduñu ak ñoom te ñoom ñëpp kenn gëmu Sëñ Tuubaa ci ñu nekk candidat yi nga gis noonu tey ñu partage te jàpp naa ne yëf yi nag war nañ see mën a partager comme Sonko nitu ñëpp la dafa amoon relation ay kilifa diine ñun ñi tey ñan nga mën a def ay projet wala ay programme te déggu soo ak ñun ñi nga xamante ëllëg bu deuxième tour amee ñu nga yaakaar ñu fànn tey tamit si loi bi dafa am lu mu wax ci article 57 pour ñoom ñu bañ a tàbbi ci pièce bi article 57 bu demee ba conseil constitutionnel ñoom bu ñu nekkee ay candidat indépendant conseil constitutionnel dafa leen réciter parce que ñu ngi woon ci parti politique te parti politique boobu noonu génn ci tànga 1 an bi matul ba pare fekk amuñu ay parti politique yoo xam ne dañ leen a maanaam constitué na pour que ñoom ñu mën a nekk seen candidat wala ay parti yoo xam ne dañoo constitué ay ñu war a nekk tudd beneen coalition su boobaa tamit bu ñu demee du ñu am dara ñoom ñëpp la ñuy maase éliminer su boobaa Pastef du am candidat loolu il faut que ñoom ñu bàyyi ko xel te suyee si te jéem a wut benn coalition boo xamante ni dañuy wut benn candidat boo xamante ni projet bi ma yor man bu ma Ousmane Sonko maanaam jàppale bu ma gagné réew moom laay def premier ministre kon yow pare nga ngir porter bu gagné réew moom laay génne kon Ousmane Sonko dañoo bokk ndey politique taxu ñu ànd mais am na ñoo xam ne dañu koo yàqal ba mu dugg ci kasa bi dikkoon di ko yàqal ay nitam dikkoon na di ko yàqal ay mbokkam dikkoon na di ko yàqal Ousmane Sonko ay jabaram kese ko bëgg ak ay mbokkam mais ñi bokk ak moom parti ñi bokk ak moom coalition kenn du ko parce que tey jii ñoom ñëpp kenn ku nekk yaa ngi bëgg ne yow yaa nekk ci nalaat loolu ko Ousmane Sonko mais seen bopp lan tam nañu bàyyi seen caaxaan yi te bàyyi Ousmane Sonko ñun ñii ñu dem waxtaan ak kilifa yi ñu war a waxtaan ak ñu libéré Ousmane Sonko mu dem faji yaramam mais tey buñ ko bëggee sax waxtaan ak Macky Sall tey da nga gis ñu bokk ci parti Pastef taxaw ne loolu du fa amee te ñoom bi ñu leen jàppee man mi wax na man naa dem waxtaan ak ñoom tey Birame Souleye bi ñu ko jàppee man maa dem waxtaan ak ministre de la justice waxtaan ak premier ministre tey lu tax ñu jàpp Ousmane Sonko ñu bari ñoom ñu bañ ñu dem waxtaan ak kilifa yi lan fa leen ko teg pour seen intérêt bopp il faut ñu arrêter loolu aussi. kon tey mën nañoo jàpp ni grande coalition nekkal fi askan wi ci njiital honorable député Serigne Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly pare nañu ngir porter projet bu ex-Pastef vers les élections 2024. pour porter projet Ousmane Sonko bi mu yor boole ko projet 155 pour askan wi ndax man musuma sàkk àllu réew mi. musuma def lu bon ci réew mi te doomu dëkk bi laa. ku ma fal nga gor. ku ma jàpp nga gor ku ma jàpp nga ku bëgg askan wi ku bëgg réew mi ni ko Ousmane Sonko bëgg te bu ma gagné Ousmane Sonko laay teg sama wet def ko premier ministre ñu ànd liggéey réew bu fekkee gagné wu ma tamit ki may àndal projet bi may njëkk a def mooy acte bi mooy libéré Ousmane Sonko man lii laa man Ousmane Sonko sama mbokk la sama deret la du ma ko xeex parce que ñoo bokk maam pour politique booluwuñu du may fal xaw ma ko ëllëg li xew ëllëg yàlla moo ko xam mais bu ma sañoo di fanaan si kase parce que loolu laa gëm sa kàddu gu mujj bi ngay jëmale ci askanu Touba bi lay dégg Bamba xaalis di ñaanal sama waajur Sëriñ Baara mu yàgg fi te wér di ñaanal ñëpp di ñaan sama waajur soxna bu sangam yàlla yokk ay leeram di sant waa Touba di leen xam ne man daal seenu jaam la seenu taalibe la askan wee mu ñor nan ma jàppale dafa ma parrainage bu doy ku bëgg parrainage na nga contacté ñoom Cheikh Tidiane Diagne ñoom Cheikh Diagne équipe baa ngi foofu ñaari pôle la nga ko def pôle baa ngi Dakar pôle baa ngi Touba ku bëgg parrainage demal nga parrainel ma ku ma bëgg woteel ma gaji Sénégal jëm kanam Touba jëm kanam kilifa dee ñu sàmm leen aar leen te ñaan yàgg si leen macha allah